dama am benn mbokk boo xam ni bokkuñu diine waaye nit ku ñuul la comme man bokkuñu itam réew waaw waaye nit ku ñuul la comme man sama wëllëre itam mas na ko denc ba ñu teqali ko ci façon bu xaw metti te moo di ki Senghor jëkk a denc muy doomu Félix Éboué baayam ku am doole la te tudde nañ ko place sax ca Paris bien que nit ku ñuul la yàlla àtte comme doom bu góor rek la am ak Senghor ma gis sam benn sët bu jigéen bu bokk ci daayira bi ma ne ko kii may naa la nga nekk mareenam waaw mu bëgg ci wallaay ndeysaan ba am ku ko bëgg ki ko bëgg jullit la te moom Senghor a ko doon denc ñu def sëy bi ñu teg ci fan yu néew mu seet ma ni ma daal dama dégg yu ñuy ñuuruut ma ne ko yu demee naan mu ni ma dafa mel ni dañu bëgg ma tuub ma ni ko yow loo ci xalaat mu ni ma bëgguma tuub ma ni ko jeex na loolu mufti amu ca pexe ilimaan amu ci pexe keneen amu ci pexe te dëggu nga ni bëgguloo tuub mu ni dëggul na ni bëgguma ma ni ko jeex na jeex na waaye gis nga loolu am na ñu ma ci indil histoire yu la kenn mënul nett mais damay laaj nit ki am xel ni tuub du sëy du tax ma tuub bañal ko boppam kooku moo ko bañal boppam il faut que ñu wax ko ni ko moom mooy responsable lu dundam bu fekkee bëggul tuub kay du tuub kooku rek mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que itam am na ñu mënul comprendre nit kuy tuub pour sëy am na ñu ko mënul comprendre man mii ca laa bokk waaw ndax def naa ko ba tey bu ko defee man ma féeteeg moom di ko wax ni ko rek bu fekkee rek bugguloo bu la ci gën dugal maa ko wax te itam nag loolu ñëwati dal ma fii ci Ndakaaru te loolu Paris la ma daloon ñëw dalati ma fii ci Ndakaaru yàlla te koo xam ne sama cousine la ñoo bokk famille mais moom chrétienne la jëkkër ji koy bëgg musulman la te sama mbokk la tukulóor la mu ne ma duma tuub parce que man sëy jaralu ma tuub dëgg-dëgg ma ni ko te dogu nga ci mu ne waaw ma ni ko bul laaj ilimaan bul laaj làbbe bul laaj keneen bu fekkee loolu rekk mooy sa bëgg-bëgg demal sa yoon parce que àdduna it noonu lañ koy defee man noonu laa gisee àdduna mu d'accord ceeg man waaye mujj na sax sëy ba am waaye tuubul waaye yàlla def ci ay njaboot kooku fii ci Ndakaaru la ma dale bi ci des Abidjan la ma dale xale bu jigéen bi chrétienne la ivoirienne la xale bu góor bi musulman la sénégalais la waaye ñoom ñëpp ñu nga foofu ñu bëgg sëy Alaaji Amat Buya moo fa nekkal sëñ Babacar mu ni moom du def mukk mariage bi labbe bi itam ni moom itam du def mariage bi mukk ma ni daal affaire la boo xam ni mu simple yi dafa ëpp il faut que ñu gis leen wax leen ko ni leen lu simple xam nga fu mu mujj mooy labbe bi def ñaanam Alaaji Amat Buya def ñaanam mu jeex tàkk ñu def mariage bi waaw parce que yu mel noonu il faut que nga dox ko wax ko loolu mënul ñàkk parce que jamono bi nit ñi da ngay gis ku nekk di jàngale diine di jàngale diine di jàngale diine boo ko ne luy sa métier du la ko wax te ku amul métier warul jàngale diine nag ku amul métier warul jàngale diine dañu bàyyi ñi am métier ñuy jàngale diine moo gën parce que diine ku koy jàngal dafay fekk nga am sens de responsabilité te ku amul métier nag man gisuma ni
war nga jàngale diine. Il faut que ñu encourager nit ñi ñu wut métier parce que farata la toog noonu rek dans un continent où les gens ne travaillent pas kooku baaxul il faut que ñu encourager nit ñi ñu am métier parce que farata la man de loolu laa ci xam-xawma ci leneen